Alaaji Sanjoogu Mbay nga kàddu gaa ngoog. jërëjëf Ajaratu Betty Bob ñëw nañu ak yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ne moom la ñuy wax pajum cosaan di rubrique bi nga xamante ni bi Sénégal dañ koy xaar nit ñi di ko bàyyi xel ngir di gindiku ci li nga xam ni mu ngi jëm ci wàllu actualité waaye tamit lu jëm ci wàllum pajum cosaan ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Cheikh bi ñu ngi lay nuyu. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi lay fay di wax waa salaatu wa salaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala fala taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bi ma kaanu yaxmaluun fay naa la Alaaji Sanjoogu di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi ak ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général de Mouride di ca teg Cheikh Mouhamadul Moustapha suma wasila di nuyu suma wéyjur soxna May bintu Cheikh Sidil Maxtaar di nuyu Serigne Abdou Samad Mbacke ak Serigne Abdou Latif ak Cheikh Abdourahmane Mbacke mu Cheikh Abdoul Aziz Baara ak mboolem njabootuk sëñ Baara gépp di nuyu Moulay Aziz Guèye ak maître Maam Adama Guèye ak Pape Seck bu Ngalandu Diouf ci Rufisque maa ngi koy nuyu ak Serigne Khadim Lo Gaydel maa ngi nuyu mboolem daal ku ñuy seetaan. jërëjëf Cheikh Bara macha allah dañ koy démarrer li nga xamante ne bi moom la ñuy wax match Sénégal bi parce que xam nga avant match bi dafa am loo xam ne bi waxtaanoon nañ ko man ak yow mu nekk waxtaan woo xam ne bi waxtaanu suuf la boobu Sénégal dajee gutoon ak Guinée équatoriale bi ñu ciy waxtaan nga xamal ma ne ma Guinée équatoriale xaw ngaa tiit parce que xaw ma lan dafa demee nan ak nan am na daal ay tegtal yoo joxe woon nga ne waaye nañ ñaan yàlla daal romb ko bu ñu ko rombee mën naa baax dafa mel ni yow sax da ngaa tëboon li nga xamante ni moom la ñuy wax Burkina boo tuddoo toogoon sax ci kii bi parce que da nga ne bu ñu ko jàllee mën naa baax donc léegi Cheikh Bara yàlla def na jàll nañ Guinée équatoriale léegi démb dal nañ ci kaw ki nga xam ni moom la ñuy wax Burkina. sunu borom may ñu ci ndam noo jàngatee ndam li nga xamante ni bii am nañ ko ci kaw ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax Burkina Bay noo jàngatee mbir mi. waaw di kontaan bu baax. di féliciter sénégalais yëpp di féliciter surtout que Lions yi. muy équipe nationale du Sénégal. Aliou Cissé ak képp koo xam ne rek yaa ngi doon supporter wala nga bokk ci staff équipe nationale bi. parce que Coupe d'Afrique bi def nañ ko ci anam gu nga xam ne am na solo ba dara desul lu dul final. bu dee ci match démb bi nag dafa am ay jàngat yu bari yu mu am. mooy benn. Aliou Cissé dafa mel ne mi ngi commencé di dégg équipe bi. voilà parce que boo xoolee match bii jàll ak match Guinée Équatoriale. boo xoolee day am nañ ndam de. waaw mais coach Sine moo gagné match bi. mooy dafa def ay changement yu baax. ci moment bi mu ko war a def. bu changement yi duggee rek da ngay gis. jeu bi day sensé dañuy marqué bii. boo xoolee match bi mu dugalee Cheikhou Kouyaté ak Ismaïla Sarr. waaw ñoom ñaar ñëpp dañoo ñëw dugal bii ci ay minutes yu néew. démb donte match bi première mi-temps la ñu waroon a gagné parce que man gis naa ne première mi-temps Burkina bi génn nañ ñëw ci suñ kaw mais ñoom amuñu woon attaque bu mën a bëtt défense bi. waaye ñun tamit doon nañ am bal di yéegal mais dafa amoon problème. parce que boo jëlee Boy Gomis ak Cheikhou Kouyaté. jël ku mel ne Idrissa Gana Gueye. ñoom ñett ñëpp ay milieu terrain défensif lañ. bu dee Cheikhou Kouyaté sax clubam dafay lu ëpp day fubal ci axe bi sax léeg-léeg. day défensif la. léegi Sadio Mané ak Bamba Dieng. maanaam amuñu woon kenn kuy mën a jeu bi di ñëw ci kaw pour jox leen bal yu baax. loolu dafa tardeeloon football bi ba nga xamante ne occasion yi ñu waroon a am amuñu ko. boo xoolee bi mu dugalee Pape Gueye. waaw dugal Ismaïla Sarr rek maanaam jeu bi dafa gaaw. léegi dafa gën a wane nag coona gi défense su Burkina bi nekkoon. parce que défense bi moom lu la waaye mën a wax dañoo sonn. parce que boo xoolee deuxième bit bi Sadio Mané dugal. waaw loolu bitu coona la. bitu coona la parce que dafa téye bal bi xaw a yeex Sadio ñëw wër ko nangu ko. waaw daal koy jox Idrissa Gana Gueye mu dugal ko. waaw boo xoolee suñu troisième bii bi tamit. jël nañ ñaari bii. am benn bi. léegi jéem a yéeg dem ci kaw. ba mu ëpp. te xam nga football bu fekkente ne suuful maanaam dafa nu mu tuddati. déséquilibré bu attaque défense bi bu mokkul dëgg-dëgg rek. maanaam contre attaque. waaw mooy affaire bi. boo xoolee bal bi ñaari nit rek ñoo ko laal waaye Burkina ji dugaloon bii bi. waaw moom moo paas bal bi Ismaïla rek
mu sorxal Sadio Mané mu dem dugal ko. loolu moom am na solo léegi nag bu dee final nag. waaw Aliou Cissé man li ma koy conseillé rek mooy. final moom kenn du ko fubal dañ koy gagné rek. waaw en tout cas ni ñu doon def di calcul yu bari yëpp jaratu ko. comme lañ doon fubalee premier match maanaam lii bu ñu ko defee baaxut parce que dañuy sonn. luñ xam nañ ko def. parce que te man maa ngi ñaan nag. match bii. su ma xam-xam nag bëriwul mais su ma gis-gis mooy. waaw Pape Gueye. ak Bamba Dieng. dañoo déggoo. te Pape Gueye dafa mën a fubal. te mook Bamba Dieng ñoo bokk même club Marseille. te Bamba Dieng man seetlu naa ne. boo xoolee premier mi-temps kenn fubaloo ko woon ak nu mu tuddati pointeur. fubalul woon point. waaw bi mu demee bi ñu ko indee ci point bi mooy bi Ismaïla Sarr duggee. matul 20 minutes ñu marqué benn bii. daanaka Bamba moom man li ma seetlu mooy bu pointé moom bii day bari. kon da koy na ko def teel koo def point te dugal Pape Gueye mu fubal. léegi nag Égypte lañ war a am. wala Cameroun. benn bu nekk nag am na avantage. am na inconvénient. ndax man bu dee ci côté baatin bi. Sénégal daa mel ne dañoo xaw a nekk dëkk bu njig-njigéen. booy xool suñ match bi jàll 3-1 lañ dóor. match bi ñu dóoraat 3-1. 3-1 waaw. match final bii jàll nag. ay naar ñu rayoon. waaw final bii di ñëw bu ñu amaatee naar baadu njig-njigéen. maar day taali. léegi nag Cameroun. waaw. Cameroun tamit bul fàtte ne 2002. moo ñu éliminé woon final. waaw bu ñu ko amaatee final 2022. baa du. maar day taali. waaw loolu nag moo tax moom. benn neexu ci mais boo jëlee Cameroun. en tout cas moom mooy père organisateur. football ak moom. metti na. benn côté ndax public bi. waaw arbitrage bi yëpp daal. waaw voilà parce que dëkk jàmbur nga dem fa en tant que final. fête bu rëy la nag. mais wóorul ci benn côté. mais boo xoolee nag Cameroun. dëkk football ci dee ci tic nii rek ñoo ko mën. parce que da ngay jël footballu Cameroun ak Burkina Faso. waaw Burkina Faso bii ñu door démb. moo Cameroun ñoo football premier match ci Coupe d'Afrique bi. biñ ne pip Burkina da ko marqué bii. waaw te match de ouverture moom. daanaka équipe fi mu koy teg. moom match. final ñoo yem. te gis nga match de ouverture am mënta woon a dóor sax Burkina après ñaari penalty la Cameroun am. waaw doo ko mën a gagné Burkina. te ñun boo xoolee Burkina démb. boo xoolee football bi da ngay am 7 tic ci ne. kii ñun ñoo ko mën. dañ koo mën voilà léegi nag kon dafa mel ne ni ñu ëppee doole Cameroun. ni ñu ëppee doole Burkina man gëm naa ne noonu la ñu ëppee doole Cameroun. amiin waaw bu dee nag ci côté nu mu tuddati maanaam côté ñoom naar yi. waaw Égypte dafay progresser di yéeg. boo xoolee mënul woon génn poulam. ci meilleur troisième yi la bokk. xaw ma 3 points xaw ma 4 points la am bi muy génn. en tout cas daal deful kii bu baax mais depuis mu génn dafa football. léegi nag équipe buy progresser di yéeg da ngay waaru. mais nag su fekkente ne lii na man damaa gëm ne suba. waaw tey la de xanaa. tey jii jeudi. bu Égypte ak Cameroun damaa gëm ne match bu metti la ñuy football. mën nañ cee jëlee ay blessures. mën nañoo football match bu metti ba nga xam ne ki gagné. d'ici 2 jours d'ici 2 jours. mënoo récupérer ba mën a ñëwaat ni nga war a ñëwee. loolu moom avantage Sénégal la. waaw mën nañ ci jëlee ay carton mën nañ ci jëlee ay blessures. mën nañoo sonn parce que ñaari équipe la yoo xam ne ñoom ñaar ñëppay sonn parce que xam nga lu tax Cameroun. tànk yee rëq. Cameroun dafa organiser coupe bi. li ma gëm mooy Samuel Eto'o coûte que coûte dafa bëgg a gagner coupe bi. parce que man gëm naa ne xelam mi ngi ci politique. te bëggul échec dafa bëgg a réussir lii pour man bu leen laajaat. yàlla bu mu échec yàlla na échec. yàlla na échec. Égypte waaw Égypte non damay wax nii rek. Égypte en tout cas Égypte Coupe d'Afrique bii jàll bul fàtte Coupe d'Afrique bii jàll ñoom ñoo ko organisé ba noppi jàpp na génnuñu woon seen poule. peuple bi dañ leen a mere. ñoom tamit dañoo ñëw pour rectifier li ñu defoon. erreur bi ñu defoon. yàlla bu mu moom itam loolu la demee. mais en tout cas nag nañ daal continuer rek ñaan yàlla. bàyyi critiques yi bàyyi yëpp. ñaan yàlla rek. boole suñu xol. parce que football dong nag. mooy li nga xam ne moo mën a taxaw ci réew mi. dootoo xàmmee opposant dootoo xàmmee pouvoir dootoo xàmmee xeetu. pël wala joolaa wala wolof. ñëpp ay booloo. xol yi nekk benn. te loolu dafa baax parce que man mas naa dégg ci Abbé Sack Seck mu ne. moom saa bu nekkee ci làmb wala yooyu buñ daanee. ba nit ñëpp kontaan di yuuxu. moom day ñaan yàlla parce que bu ñaanee da koy gis te loolu man. loolu yàgg na bi ma ko déggee ci moom ëpp na 10 ans mais dama ko pratiquer. gis naa ko parce que. loolu tamit boo ko xoolee maanaam yàlla dafa nekk ci raxma ci yërmande. maanaam moment bi nit ñi dugalee ñëpp kontaan di civilé noonu. soo ñaanee rek mu dal
yàlla da koy dégg. macha allah voilà parce que moment boobu xol yëpp féex ne waaw. voilà moo tax xol yu dajaloo am solo. mais Cheikh Bara am loo xam ne mënu ma la ko bañ a laaj. parce que aussi tamit gis nañ Cheikh Talif ñu ngi koy féliciter parce que sëriñ yu bari supp jaleñ loolu da leen man saa yu ma gisee sëriñ bu supp jaleñ rek ne du ñu yegg kaar ñii ne duñu yegg kii seexaleen tàllal micro ñu ngi koy féliciter. waaw non xam nga yow fi mu toll nii seen mbokk sëriñ yooyu supp jaleñ Cheikh Bara noo ko jàngatee. ah non loolu amul lu ma leen di wax xam nga daal nit gars yi périer nañ. non xam nga nag am na loo xam ne gis nga yàlla du fekk moroomum yàlla mu koy may dara waaw yàlla du fekk moroomum yàlla mu koy may dara day fekk nit koo xam ne nit la nekk ko tuuti bañ koy wooyee insaan ab fàttekat nekk ko doyadi mu nekk nit ba noppi nag yàlla daal koy may waaw masha Allah ñooñu daal yàlla mën na leen a may ba noppi ñëwal ba di ko nag di pronostic di jóom waaye man daal su ma doon yooma wax dëgg yàlla daal ab sëriñ daal sañ naaj toog ñaan yàlla ndax xam nga dëgër fit mi ngi tàmbalee kib sëriñ mooy ñëpp yàlla binduñu moom ñu ñun ñëpp ay nelawandoo di yeewandoo di lekk di nit yow nga am obtene yow yaay wax ak yàlla ba nit ñi dem ba nangul la ko ba lay wooyee sëriñ yaa ngi dégg ku jaaxle sax ñëw ne la sëriñ bi waxal maag yàlla te ngeen bokk yàlla foofu la dëgër fit yam boo ci bëggee weesu nag information bu yàlla denc nga ne yaa ko xam jërëjëf Cheikh Bara li nga wax lu am solo la parce que li nga tontu ne yàlla du fekk morom yàlla mu di ko may donc loolu rek tënk na donc gars yi dañuy bàyyi xel ci sunu borom xam ne yàlla moom du fekk morom yàlla mu koy may dara macha allah Cheikh Bara waaw dañuy jóge foofu macha allah li nga wax ci sport bi am na solo ñu ñëw ci beneen point muy imam yi macha allah imam yi nga xamante ni bi demoon nañ gis président Macky Sall ñuy imam yu mag macha allah nga xam ni ñoom biñ demee gisante nañ ak président de la république waxtaan ci wàllu góor jigéen ñi ba président fëgg dënnam ràcc baataale boobaale sax ba waxaale fa ne daan wut ak yooyu yëpp kenn gañewu ko yooyu yëpp imaam yi toog macha allah xutba yooyu nga xam ne moom lañ fa def ak ni leen président jàngalee ni ñu war a xutbaa leen bu ngeen demetee di leen xutbaa nii imaam yi ne noonu la ñuy xutbaa noo jàngate yëf yi mbir yooyu. waaw ni ñu ko jàngate nag mbir la moo xam ne mu mat a seetlu la. donte sensible na parce que dafa laal diine. waaw imaam yi waaye. yaakaar naa sax du garaaw parce que man ñooñu fa demoon ci Macky Sall soo ci génnee oustaz Moustapha Guèye nga xam ne moom imaam la ci lu wér waaw loolu wér la ab alim la ci lu wér borom xam-xam la ñëpp xam nañ donte nag ab APR la itam ci lu wér waaw loolu waaye nag moom retiré naa ko ci li may wax waaw bu ko weesoo moom ña fa demoon mën naa leen a wooye ay boy town yu màggat mais du ñuy imaam ay boy town waaw ay boy town yu màggat donc du ñu imaam loolu moom lu wér la bi ci des nag mooy kon gars yi waaw dinaa ko justifier xam nga man du ma wax rek di sànni faut nga leeral ko li may njëkk a wax mooy alxuraan waaw daa wax ak ñoom fa xalafa min ba'di xalfun adaa'u salaata wa atabahu sahawaatu fa sawfa yalqawna hayyan mooy ñi nga xam ne gsi bag yi ñu toog ña fa toogoon yàlla lañ fa nekkaloon ñoom bañ ñëwee ñu remplacer leen fa ba noppi nekk au lieu ñu nekk ay xalifa ñu nekk ay xalfun mooy ñoo xam ne ay caaxaan la ñuy def ak ay mbuurantu ñaareelu aaya bi mbuurantu mooy def yoo xam ne amut fulla ñaareelu aaya bi isaa jaaka al munaafiquuna xaalu nashadu jooju boroom xam-xam yi nañ ko tënk ci ñeenti araf la muy nashadu jooju nag ñeenti imaama demoon ca Macky Sall nashadu ji laal na leen mooy nuun gi nuunu nafsu la nafsu bakkan waaw siin gi saytaane la haagi hawa la deel gi duniyaa la waaw nafsu saytaane hawa ak duniyaa képp moo leen yóbbu woon loolu nag yàlla daa wax ne innal munaafiquuna la kaasibun luy lool danañ ko firi ñoom xam nañ li ma wax li ci des mooy dañoo defaat yeneen jëf joo xam ne moo gën a ñaaw fuuf li ñuy ñaawlu mooy musabsabiina bayna zalika laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay muy lan mooy gaa yi nga xam ne wa isa laqu lasina amanu xaaloo amanna wa isa xalaw ila sayatinahum xaaloo inna maakum luy loolu gaa yi nga xam ne maanaam buñ ñëwee ci jullit ñi ne leen ñoo ko yéen a far buñ fa jógee dem ca kuréelu seytaane ba wala beneen kuréel ba ca des ne leen ñun itam ci yéen lañ far man damaa waxoon ci benn interview ma ne Ahmed Khalifa Niass li mu def d'accord naa ci parce que dafa wane ne moom d'accordut xam nga nit ku taxaw ne d'accorduma ak yow waaw kooku amul problème da ngay xam ne kii li ma wax convaincre ko nga teg ko nee waaye ñi ñuulu ñu weexuñu nekk ci biir maanaam ñëw ci ànd sàmm ji ko yi ne ci laa bokk Macky Sall woote waat fee ñu demaat fee di dal ca kaw ñee
waaw ñoo ma jaaxal wax naa la nag du ñuy imam bu dee dama lay duñu imam lu tax nga ne duñu imam loolu nga wax loolu dafa gën a siiw foo teg ne duñu imam ka ca gën a siiw nga xam ne moom Mahmoud Saleh coordonné lépp waaw maa ngi lay waatal ci yàlla Moustapha Guèye boo ko tegaatoon waaw ne ko lañ doon wax ca palais ba lu mu xamu ci dara xamut loi bi yégut sax lu am sam yégu ci dara kan yëgu ci xamut dara ay loi bu ensemble Moustapha Guèye yëgu ci dara xamut luy loi kii ay dugal génn yooyu ñuy wax xamu ko moom moom dañ ko ne Macky Sall nu woo ay affaire u defar moom mu dem donte nag moom daa sawar ci mbirum Macky Sall waaye nag moom loolu moom boo xamu ca dara man xam naa li ma la wax Imam Diène ak Mahmoud Saleh ñoo nas lee Imam Diène men na baal ko wax fii gis nga Imam Diène waaw du imam jàngut alxuraan wax déglu rek man Imam Diène fenaluma ko li may wax moom mi ngi ci réew jàngul alxuraan déedéet nu muy def Imam Diène imam yi ñoo def association des imams waa gée lay jiite recruter ko waaw jël ko en tant que secrétaire parce que imam yi jàngut français dafa bari boo xoolee sax ñoom ñoo ñu àndoon ñëpp ñooy ñi jàng français ci nga ne secrétaire lañ ko recruter dama ne la ñoom ñoo ñu àndoon ñooy ñi jàng français ci biir imam yi fexe ba théorie leen complexe loolu yeneen seen moroom imam yi parce que dañoo jàng tubaab di ñàngal mais jàng nañ tubaab de ñu jànguñu alxuraan te imam nag da ngay jàng alxuraan nag am xam-xam Imam Diène imam yi ñoo ko recruter woon ci pour mu nekk seen secrétaire moom mu ñëw xool affaire bi yomb mu bàyyi fa secrétaire gi jël imam gi yenn imam du imam ab secrétaire imam la secrétaire bureau imam yi ñoo ko defoon secrétaire looloo taxoon ñu joxoon ko building yi kii seen kantig yi nekk grande mosquée te ñu waxoon ne da koo luubal bañ tëj ko ci 3 ans waaw voilà ab imam du jaayi kanting moom secrétaire loolaa taxoon ñu jël ko muy ànd ak ñoom imam buy jaay kanting waaw kay moomee suuf si nag Cheikh Bara wala déedéet maanaam moom secrétaire imam Diène dama ne la imam Diène secrétaire imam la mais du imam waaw dégg nga defoon na ay problème ci secrétariat googu mu yoroon muy kanting yi ñu ne woon da koo jaay waa imam moroomi imam ñoom yooyu ko waxoon bañ atte woon ko ba tëj ko ci biir ñooñu demoon ci Macky Sall bu yàggut waaw am na ci ñaar ñoo xam ne xam nga yóbbu nañ leen ci yoon ba leen doon attee xam nga lu ñu leen doon attee kii da ko ne yaa takk sama jabar kii na ko yaa ko wàcc ma takk ko ci ñaari imam waaw yu demoon ñu ngi ci seen kuréel googu de du ma def junjun damay bañ tooñ mais kenn ki da ko ne da ngaa wàcc sa jabar ma takk ko kii na ko wàccu ma ko yaa ko fekk ma takk ko ñu leen di attee kon xam nga ba tey ñi ngi génn ci maanaam ba tey booy taamu ni màggat yi ma leen di woy rek loolu am na ci barki Dembo Njaay imam Diène mii ba tey gis nga ko dem na ambassade à Israël mooy musabsabiina bayna zaalika googu may wax wala boog Israël sax jëlee fa ay xar ba ñëw ko di koy séddale loolu lépp day wane ne ñoom moom du ñuy imam Macky Sall moom bu fekkente ne ñoom la jël pour xeex ak ànd saamu jikko yi fi mu dal moo baaxul parce que nit ku wayee di bañ lay woo di la jënt maanaam wayee di googu moom la askan wi jàppee ba loo leen wax duñ ko dégg nit moom mënuma wayee di fii way fee waaw te Macky Sall bi muy tànn daa tànn ñu wayee di woo leen parce que ñi nga xam ne wóor na ko ne maanaam ay wax ji muy wax lu mu wayee di ñoom danañ ko déglu waaw loolu moom man maa la waaw dama ne Macky Sall léegi nag bu fekkente ne waaw bu fekkente ne maa lépp maa ko wax dama ne bu fekkente ne Macky Sall waaw dafa jël ànd sàmm jikko yi dafa jël imam ñoom imam mais pour xeex ak ñoom ànd sàmm jikko yi nga xam ne fi mu dal baaxut parce que na def ndànk bu baax ci affaire u ànd sàmm jikko yi parce que dama lay wax benn affaire muy lan nit koo xam ne maanaam saw fit mayu la nga woo ko di wax ak di toog ak moom bu la saw fit bëggee ruux ne la xeexal ak moom da ngay nax sa bopp Macky Sall ñemewu la woo Babacar Mbuub ak Makhtar Sarr ak imam Babacar Sylla ne leen kaay leen ci palais bi nu waxtaane seen dossier bi ñemewu ko parce que xam na ni ñii li ñuy wax dëgg la moom li muy wax du dëgg kon buñ jàkkaarloo day am problème ragal leen moo tax mu dem jëli ñeneen teg leen en place pour simuler mais koo ñemewu la toogal kooku boo ko nee dinaa xeex ak yow doo ko def bi ci des mooy koo xam ne yow bi nga waxee say wax ba noppi maanaam moom ci boppam conscience am nee na hii tey laay dee xam nga lu mu ko tëjee ngeen baal ma bu dee li ma wax ëpp na loolu mag waaw déglul ko audio bi bu dee li ma wax ëpp na waaw sëñ bi ab imam Sénégal gii mën nañ laa fal ne la président nga de mën nañ laa fal ne la député nga de mën nañ la leen ambassadeur nga ngay ñàngal de waaye imam akub sëriñ fi ñu ko teguñu leen fa ñoom voilà waaw loolu moom na ko xam waaw bi ci des li muy wanewaat mooy lan ab assemblée lañ amut waaw oui assemblée waaw lu tax nga bu fekkoon am nañu assemblée ñun dañ ne lii mooy nu mu tuddati législatif mooy nguur gi nga xam ne assemblée bee ko moom indépendant ak moom waaw am loo xam ne palais bee ko moom mooy exécutif bi waaw indépendant lañ judiciaire bi indépendant lañ judiciaire léegi ànd sàmm jikko yi ñoom assemblée la ñuy waxal assemblée dégg nga Macky Sall mënoon na leen a bàyyeek assemblée ñu bëree
jongante ci xam-xam. jéem a convaincrante yoonam nekku ci. parce que bañ yoree dossier ba dañoo romb palais dem ensemble dugal ko fa. waaw kon wërta woon a ñëw di ko engagé wu di wane ne moom xeex bi xeexama. li ci des mooy bi mu waxee. da ngay yëg ni député yi li ñu doon wax. man da ngay yaakaaroon ne député yi dañoo dem daje bureau nu mu tuddati seen kii boobu. mooy kii député yi rek. waaw ba toog waxtaan parlementaire bi. dañoo ñëw bureau assemblée bi xool xam ne lii daal maanaam. article bi jëru ko nangam loolu ngay yaakaar. mais bi Macky waxee da ngay yëg ne lii ñu doon wax Macky ko wax. oui waxu Macky la lañ waxoon la Macky wax di. garaawul jërul def ndax waxoon naa ci. Allah te waxi Macky Sall nag. moom Idriss Seck moomu ca wetam. waaw moo ne woon moo gën a ratax laalo. lu gën Idriss Seck ko wax de. lu gën a ratax laaloo nag boo ñu ci bëggee jàppaloo da nga ñuy joxi gant. waaw dégg waaw dana ay wax lu dana wax ji wéru dana looy dégg muy wéradi waxi Macky Sall ko gën a wéradi te waxi Macky Sall moo gën a ratax laaloo. Idriss Seck ko wax. laalo ay kànja la waxoon. ratax laalo yu mbépp sax Macky Sall waxam léegi Macky Sall ci boppam. moom bu fekkente ne moom Macky Sall na opté bu fekkente ne bu fekkente ne président lu mu toog wax ko. wér na dañ cee war a jàpp. toog na fii ne nu ma def 3e mandat. waaw wax na ko tam tey jii nee nañ ko waxaat ko mu naan noo xaaral ma xoolat xaaral ma def nii mooy daaw samay wax. la ma waxoon daaw jërut jàpp. mën naa am ma génn ca ren. mooy waxaguma waaw waxaguma déet. ndax bu dee démb moom waaw la waxoon. kon suba da caana rek génn kon kooku ay waxam du wér. bi ci des mooy mas naa toog fii. mu ne du ma def 5-7 ans. def na ko. mas naa toog fii. mu ne du ma jël man président sama décret di fal ku ma bokkal bàyyi. def na ko fal na Aliou Sall ci décret am. Aliou Sall moom léegi mi ngi semé. waaw fal na Aliou Sall ci décret moom Macky Sall te moo toogoon fii wax ko. moo toogoon daan nañu. du ma mës a protéger. nit koo xam ne dafa ànd ak man. dégg nga. def na ko. parce que moom mujj na mu demaat ba yàgg mu naan am na yoo xam ne teg naa ci saa conca. yi mu teg conca kon lan la. yaa ngi dégg. kon nit mënoo ñëw say wax moom. maanaam dañoo war a def ab référendum ñun ba xam waxi Macky Sall dañ ciy jàpp dañ koy bàyyi. dañuy jàpp wala doo ko mën a d'accord lii. parce que Macky Sall moom danaa nii. ne nii léegi nag. tey itam daa mënta nekk. Macky Sall toog nee. di propagande na jël leen samay wax. waa APR jaar nee naan bu leen jël waxi Macky Sall. loolu mënta nekk te waa APR koo ci déglu. ne ko Macky Sall nee woon na def 3e mandat loolu ay waxam dong nga jarut jàpp. ñëw ci fii ci ànd sàmm jikko yi ñu ne noo jàpp leen li président wax. d'accord mënta nekk ci benn bopp loolu mënta ne. il faut ñoom ñu xam ban tànk la ñuy feccee ba noppi. ñu doog a mën a xam. jërëjëf li ci des nag mooy di encourager ñoom Babacar Mboup. parce que bu doon promotion la ñuy wut ak publicité Macky Sall defal na leen ko. ci ñàkk mën a xam naka lay duggee ci mbir. ah bon voilà. d'accord jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye macha allah borom def ñu ngi am mbégte ak kontaante kon xam naa dañuy ñëw càmbar gaay yi. non Macky Sall nee na gagné wuñ ko. waaw nee na ba tax na sax lancé na élection député yi. waaw lancé na ko gagné wuñ ko nag dama ci wax lu gàtt. mooy moom keroog jëf ji mu def noonu. waaw moom maam Goy Jasaaka ñoo tolloo taxawaay ci dëkk. kooka la Macky Sall ak maam. non arrière wut noonu. non waaw xaaral ma wax la arrière wut noonu. xaaral ma wax la maam Goy Jasaaka xaaral ma wax la dafa costé. xaaral ma wax la mënuñu tolloo. Bart Sonko waaw Seydina Issa Laye Samb ñi nga xam ne gagné nañ Ahmed Aïdara. waaw ñëpp dañoo dem civilé ji. dañoo dem civilé. waaw Macky Sall ak maam góor. ñoo civilé micro. mooy ñëw naan gars yi xoola fii xoola gars yi dañoo yaakaar ne kii na waaye xoolaat ko mi ngi nii de gis nga. loolu moom sa waay ñoo ko nuróole nag xaw ma dañoo gagné xaw ma dañoo perte. mais man laajuma ko ba xam lu man waxuma perte Macky Sall man dama ne. Macky Sall. ñi ànd ak moom ñi pertutoon te ànd ak moom dañoo perte. maanaam nit lu mu gagné. waaw ba nga ñëwee ci Macky Sall da ngaa perte moom question boobu la waroon a posé. question boobu la mooy lu tax Moussa Sy daan gagné ma téye rek mu perte. lu tax Idrissa Seck. daan gagné ñëw ci man rek perte. waaw lu tax Mame Boye Diao. daawut gagné bàyyi ma dem gagné. lu tax Diop Sy daan ànd ak man mënta gagné bàyyi ma rek gagné waaw lu tax lu ne ci man. ba ko ànd ak man perte ko ma bàyyi di gagné. looloo gën naan gagné perte naag pertu ma léegi nag lancé na. Mame Boye Diao dafa bàyyi Macky dem gagné ji. lancé na élection yi. nee na le 31 juillet lañ koy def. waaw kon mu nekk daaw bii jàll le 30 juillet. 2007 la woon donte nag affaire taw xawoon na cee yàq tuuti élection Touba yi taw ba neewoon nañ moo ko laal. ba yàqoon élection yi. kon defaat nañ ko mois de juillet yàlla bu mu taw rek laay wax. bi ci des mooy. li ngay xam mooy Macky Sall. ba mu naan day def ab premier ministre. tête de liste la doon wut kon. tête de liste. waaw bu ko demal ci élection yi. moo taxoon muy dugalaat premier ministre bi. parce que xool na bëgg na koo xam ne da koy def premier ministre pour mën koo def tête de liste mu mën koo demal. loolu la doon wut
mooy kon politique sur politique. bi ci des mooy Macky Sall. waaw am na 1 million quelques voix. waaw ci élection yii. boo ko jëlee. waaw Yewwi am 700 000 voix. waaw maanaam Yewwi benn coalition rek boo ko jëlee bi topp ci moom am na 700 000 nga xam ne rawewu ko lu ëpp lu bari. waaw boo jëlaatee ñeneen ñi nga xam ne dañoo wote opposé wa maanaam wote wuñ ci Yewwi mais opposition lañ woteel. soo ko jëlee dañoo raw Macky Sall di wéy. moom xam na ne moment bii ñu toll mal placé na pour débattre ay élection mais mënu koo ñàkk a def benn calcul dong la Macky Sall am nag. mooy gëm na ne opposition bi lu ñu ànd. xaw ma nag fan la ko teg mais su ko wóoroon ne dañuy ànd rek. du ko nangu parce que chiffre yaa ngi nii leer na nañ. léegi nag gëm na ne moom gars yi duñ ànd. léegi nag comme que gëm na ko man maa ngi ñaan opposition bi. nañ teel a bennoo mais bennoo gi tamit nañ teel a wax liy nekk. parce que ku gagné liste nationale bi. gagné nga député yi parce que. gañe nga yaay majorité bi parce que yaay président assemblée. léegi nag liste nationale boobu. département yi moom leer na. waaw département yi moom élection yi wane na ne moom gars yi dañ koy dóor. liste nationale bi nag nañ ci concentré wu teg leader. su ko defee mu gañe ko. waaw Cheikh Bara voilà Cheikh Bara nag defe naa ne juróomi minute ñu dese ndaw si tàllal na ma kiyam nee na ma juróomi minute moo ma dese. léegi Cheikh Bara li muy dese juróomi minute est-ce que loolu xaj na fi biddiwu gars yi te ñoo laal ñenn biddiw rek. yow yaa jékki-jékki naan ay biddiw ngay xool tey wax rek ma dégg. léegi c'est vrai léegi man biddiwu gars yi laa bëgg ñu xool ko càmbar ko quoi parce que pour xool est-ce que xam waxal ma li ngay bëgg a wax ma xam. waaw léegi biddiwu tey jii parce que dañu naan diw biddiwam dafa fenk diw biddiwam dafa suulu mu am ñoo xamante ni bii man seen biddiw bëgg naa xam nu mu demee comme ku mel ni Khalifa Sall biddiwam moom biddiw fenk na wala lan. waaw Khalifa Sall li moom defe naa guddi gu bët seetagud la. moom Khalifa Sall yàlla am na lu mu ko may. ci côté. biddiw mooy. nit la boo xam ne. moom lépp daf koy yomb. mën naa bañ a xeex te lu mu bëgg mën na koo am. mais en tout cas. fu lu nit lu maanaam niveau xam-xam ak ay xeeti papier dugal génne nii. lu muy may nit mën na koo am. mais nag moom ak maire Thiès bii waa ji booy bi. docteur Babacar Diop ñoo nuroo ab biddiw. ñoo nuroo biddiw mooy liir. falu. découvrir ab xam-xam wala découvrir borom xam-xam. daf leen di neex mais nag duñu am xaalis. duñ nit ñoo xam ne dañu am matériel mën nañoo dund ba dee duñ ne kër gi ñoo ko fi tabax wala oto beel di romb oto bu rafet bi Khalifa Sall moo ko moom mën nga kaa bañ a dégg. duñ fonk sax njaboot. Khalifa waaw ay doom ñi bëgg yooyu du leen ci duñ ko bëgg. mais nag ay nit la ñuy doon yoo xam ne toujours dañu am privilège ci kaw nit ñi. waaw loolu moom mën naa la ko wax ci Khalifa. biddiw kii Malick Gakou. Malick Gakou ba war a ne. Malick Gakou. donc koo xool nit la moo Malick Gakou. waaw bu amoon ko mu seexandool ci wàllu comme tabian. Youssou Ndour. biddiw Malick Gakou ak Youssou Ndour mooy nit lañ ñoo xam ne jàmm. bu jàmm dee am. waaw luñ bëgg mën nañ koo am. bu jàmm di am. waaw mën nañ am suñ dee tukki di ñëw. seen alal yëpp buñ dee génn di ñëw mu léppay am buñ toogee benn place nag dara du dox. mais ay nit yi jàmm lañ. yu nga xam ne. pare nañ mën nga leen a def lu nekk. mais dañ lay bàyyi ci seen biir nga toog. te bu jàmm amul rek. ñoom buñ tëddee sax duñ nelaw. wax nga dëgg wax nga dëgg parce que bi tukki jafe moo tax Youssou Ndour nekkoon youtubeur. macha allah wax nga dëgg. waaw Youssou Ndour moom bu jàmm amee muy génn di ñëw. Malick Gakou gàmm doon def youtube muy génn di ñëw luñ bëgg dañ koy am. biir këram toog biir këram di fay parce que boobu mënatu la dem. gars yi di connecté wu. mi ngi ci doon gañ a xaalis te. Youssou Ndour boobu youtubeur bu mag la. Cheikh Bara biddiwu kii nag sunu maire bi Ahmed Aïdara biddiw Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara xoolal ñu ko waa Guédiawaye soxla biddiw Ahmed Aïdara. waaw Ahmed non yow moom Ahmed da nga koo kii dama yaakaar ne. non biddiw Ahmed il faut ñu xool daa nekk ci opposition ko nangu ci maire xoolal ma biddiw Ahmed da nga bëgg a defaat beneen Guédiawaye laa bopp pour nangu ci maire Ahmed bi waaye yow biddiw Ahmed Aïdara. waaw Ahmed nag. waaw nit la koo xam ne day kii. day nekk nit koo xam ne nit ñi dañ koy bëgg. day am maanaam day am daraja ci kaw nit ñi. Ahmed Aïdara day bëgg matériel. day nekk nit koo xam ne maanaam ak bul faale lay nekk mooy non ay oto ay portable bu rafet lu mu ci jëndee waaw d'accord léegi bàyyi ma nag ma def nag Sanjoko temps bi yeex na bu ma polémique nii nag léegi wax kañ bu ñu waaw baal ma ñëw dama lay wax tabiya xam rek laa lay wax man boobu nag na fay waaw léegi day nekk ku yoo xam ne day bëgg matériel waaw day bëgg lu ay oto ay portable day nekk ak bul faale maanaam tey ay jabar maanaam dara lu garaaw mën naa am ci moom su xëyee suba pare na ci du jàpp mer aussi loo ko mën a def bu paree garaawul même day aussi day ragal ko koy mere aussi genre nit yooyu mais nag
ci wàllu privilège maanaam luñ bëgg. ci nit ñi. waaw fu ñu yemale seen bopp lañ yem mais luñ bëgg ci àdduna. waaw bu dee lu nit di joxe rek dañ moo Wally Seck ñooy yem ci côté yooyu. soo Bidiw xooloon Wally la yor. boo gisoon ñaar ñu leen xam xoola boo dama lay wax rek. xoola boo gisoon ñaar ñu leen xam. Bidiw Wally la yor. non non boo gisoon ñaar ñu leen xam. boo gisoon ñaar ñu leen xam. danañ la li ma la wax nii. kenn ku nekk dana la li gis naa ko ci diw. d'accord mooy luñ bëgg ci nit ñi bu dee lu nit di joxe. am nañ ko. fu ñu yam rek lañ yam. mais dañuy joxe xaalis dañuy bëgg ay wàlli yu aussi quoi. bëgg ay wàlli yoog ay nitu wàlli yu affaire yooyu loolu dañ koy bëgg. d'accord voilà. waaw Bidiw Bougane moom xanaa saaga. non Bidiw Bougane. non Bougane Bougane nag man xam nga man nag dinaa di def di kii parce que loolu dama ko bëgg man saa bu ma wéetee ci xeet yooyu laay nekk di dugg di xool affaire yi mais Bougane man dama xamul date de naissance am exact loolu moo tax masuma ko mas a xool parce que saaga bu Bougane saaga non loolu nag Sa Ndiogou loolu moom man loolu pour man kiiwul quoi parce que non xam nga Bougane taxaw daggal fii Sa Ndiogou Bougane saagawul xam nga Bougane la mu doon def non non kaañ waxtaan rek Bougane da doon audio di waxtaan ak privé man mii damay privé di dagg waaw oui. ay sa Sadio mais c'est honnête. Sadio dañ waxtaan rek xaleb américain dañ koo yar ci waaye Sadio xaleb américain dañ koo yar ci yor goon. boo nee nii rek muy génne goon gi tag mais gis nga sénégalais dañ ko yar ci dagg. waaw léeg-léeg yow mii da ngay mer di teppi. waaw oui man daal ñëpp koy def. waaye ñëpp ay mer di teppi laa fii kilifa yi man mii sama fii ku fi mere sa doom damay nangam taan ngay def. léegi nag li am solo daal mooy man nag am na lu ma ko bëgg a conseiller. mooy nag bu mu waxatee goney Pastef yi nay wax ak patron Pastef. te moment bii ñu toll tamit. du moment boo xam ne ay kii dugal na lii wax na lii nañ dem fexe xool noonu ànde Ousmane Sonko ak Bougane ak Khalifa Sall ñoom dañoo war a ànd pour liggéey lii ñu sumb mu daanu. foofu lañ toll quoi tollu ñu ci ay moment. voilà ki ñii wax nañ ma lii buñ ma waxatee lii ma wax lii loolu du loolu. Cheikh Bara Ndiaye temps bi jeex na waxal programme bi ñu daal di tëj. waaw léegi après bii di ñëw dinaa la ñëwal ci Macky Sall ak Ousmane Sonko. ak moom ak bidéew kii bidéew son bu après ak bosam. waaw léegi nag. bidéew dinañ ko xool man mii. lundi bii di ñëw waaw léegi lundi bii di ñëw. maanaam sa ajjuma comme suba. di ngi liggéeyee Tëngéej. cité sëñ Mansour ci terminus su 48 bi. inchallah suba lu mel ne sangatu ci bayre ubbeeku muslaay yu mel noonu ak faju hémorroïde siti estomac affaire góor gu tële affaire ballonnement affaire asthme affaire bëñ buy métti yooyu yëpp dañ ko fay faj. bu fekkente ne samedi tamit loolu comme ni programme bii ma wax moom la ñuy def mais samedi ak dimanche école Madieye Sall dañ koy defee fii ci HLM. bu fekkee lundi la journée la boo xam ne affaire rab rek la ñuy traité mooy rab dañ koy faj ci benn jour. mooy bu fekkee daf lay daaneel ngay daanu wala muy metti sa bopp wala mu tëj sa wërsëg ba mënoo am dara wala muy tas sa yaakaar loo yaakaar mu yàq ko. wala mu teree laa am njaboot am na ñoo xam ne mënuñoo am jabar am na ñoo xam ne mënuñoo yor tabax kër mënuñoo samp kër am na ñoo xam ne duñu am dara loolu lépp dañ koy faj ci même jour mais lundi lay doon da ngay woote bala ngaa ñëw. yeneen programme yi ci desaat mooy mardi mercredi jeudi. da ngay ñëw HLM 2 ginnaaw école Madieye Sall. jërëjëf waaw suba Rufisque la cité sëñ Mansour terminus su 48 bi wala nga ñëw. cité enseignant. waaw merci. mu nekkoon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis numéro téléphone bi di 77 610 81 81 77 610 81 81.